وأنت تخترق السبع الطباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم وأنت تيو بوبا تخترق يعني خوتي السبع الطباق juróom ñaari asamaan yu ñu deyale yi mooy benn la ci kaw benn bi jiitu bi topp ca sab'a samawaatin tibaaqa yàlla ko wax nee na yaa ngi koy xotti juróom ñaari asamaan yooyu bihim ca ñoom fi mawkibin te booba yaa nga ca mbooloo moo xamante si ni mbooloo mawkib lim ci mam mooy jamaa comme ni nga xamante si ni bu ab guerre de am mbooloo ma bu ñu àndee da cay am koo xam ni moom kunta fihi saaxibal alami moom moo yor drapeau ba muy fee ca kaw nga xam ni da cay ràññeeku ni moo yor drapeau ba mu ni ko mbooloo moom yow kunta fihi yaa ca ne saaxibal alami ka nga xam ni mooy borom drapeau ba mooy yaa ca gën a féete kaw rek yaay ka nga xamante si ni kenn mënu ko ci dab kooka yow la waaw ndax dañ koy nettali ni nga xam ni ko lay dikkee ci saxiixu muslim ci asamaani suuf fa reggee sama dunya fekk na fa Adam yu ñaareel ja fekk na fa Isa ak Yaxya bu ñetteel ba fekk na fa Yusuf bu ñeenteel ba fekk na fa Idris bu juróomeel ba fekk na fa Harun bu benneel ba fekk na fa Musa bokk bu juróom ñaareel ba fekk na fa Ibrahim salawatullahi alayhim ajmain waaw moo tax mu ni ko wa anta tayaw taxtariqu yaa ngay xotti asaba tibaq juróom ñaari asamaan yu ñu deyale yi mooy bii topp ca bihim ca ñoom di leen romb fii mawkibin nga nekk ci mbooloo moo xam ni kunta fiihi yaa ca ne yow yaa ca ne saaxibal alami borom drapeau ba xatta ida lam tadac sha'wan li mustabiqin min addunuwi wala marqa li mustanimi nee na xatta ida lam tadac dem nga ba yegg foo xam ni ida lam tadac bawoo ba yegg foo xamante si nii bawoo fa xatta ida gi majaziya ila maqaamil qurb mooy yegg nga ci jege yàlla foo xamante si nii sha'wan lef moo xam ni yéeguwaay boo xam ni xel woo xam ni li mustabiqin kenn kuy rawante musu fa yegg mina dunuwi ci jege sha'wu may gaaya yegg ci daraja boo xamante si ni mustabiq mooy koo xamante si talibu sabq muy kuy sàkku ak jege yani as-sa'i li yasbiq kuy daw ngir jege nee na nag yow yegg nga foo xamante si ni ci gaaya ci dayo li mustabiqin ñeel mina dunuwi ci jege goo xamante si ni kenn mosu fa yegg kenn ku mbandinoo moo xam li mustabiqin moo kam ku mos di rawante ngir gën a jege rek ngir gën a raw yegg nga foo xamante si ni yow mosu fa yegg waaye wala marqa yegg nga tamit yéeguwaay boo xamante si ni li mustanimin kuy jéem a kawe mosu fa yegg nga ndax niñ koy nettalee ci téere siira yi dem ba yegg foo xamante si ni Jibril dani moom mënatut a dem yow nga yéeg kon yegg nga dayoo boo xamante si ni kenn bàyyeetoo kuy rawante wa ila kuy jéema wut ak kawe bàyyiloo ko foo xamante si ni mënati na faa yegg ba gën laa kawe moom lay laaya ji dundi qaaba qawsayni moom it wax na ko ca bay de jàll moo tax mu ni ko xatta ida lam tadaa ba nga xamante si ni yegg nga foo xam ni bawoo sha'wan am lef moo xamante si ni mina dunuwi ci jege li mustabiqin ñeel kuy rawante yegg nga foo xamante si ni moom bàyyiloo fa kuy rawante fu mën a yeggati fu tool noonu wala marqan yegg nga tamit ci kawe foo xamante si ni bàyyiloo fa li mustanimin képp koo xamante si ni day wut ak kawe bàyyiloo ko fu mën a yeggati foo gën a kawe fa nga yegg fatta kulla maqaamin bil idaafati id nuudiita bi raf'i misla al mufradil alami mu ni ko xafatta suufeel nga kulla maqaamin bépp maqaama bil idaafati buñ ko dendaleek sa maqaama bu man di doon suñ ko dendaleek sa maqaama yow sallallahu alayhi wa sallam booba suufe ni moom
nekkul ni nag yonente yi dañoo suufe ndax yonente yi ñoom ñëpp ñu mat sëkk lañ ay kamal lañ waaye loolu it kenn du ko gëm ni yonente yi matun ga ngay gëm ni loolu ak weddi la kon ga ngay gëm ni ñoom ñëpp ñu mat lan waaye nag akmal ka leen gën a mat mooy sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni ko yow kët xafatta suufeel nga bépp maqaama bil idaafati bu ñu dendalee maqaama boobu ak sa maqaama yow waaw loolu nag mu ni ko id nudiita ba nga xamante si nii woonan la bi rafa ci yëkkati la nga jëm asamaan waaw loola nga gën a kawe ñëpp loola it ca la sa kawe gën a feeñe ci ñëpp nga doon ko ca gën a mat mu nuróole ko mu def talmix ci wàllum nax mu daal ni ko misla nga mel ni al mufradil alami al mufradul alam mooy mufrad moo xamante si nii munu xam la waaw bennal bu nu xam boo ko doon fili ci wolof loolu gën a jekk mooy tur woo xam ni wenn tur la wu kenn jagoo waaye muy tur woo xam ni turu jagoo la woo xam ni kenn ko jagoo mufradul alam loolu nag dafa def talmeex ci wàllum naxu boo ñëwee ci naxu mooy munaadaa yëpp dañ leeni nasab waaye mufradul alam rek moo ci moom dong lana nga xamante si ni ida nuudiya buniya bi domm moom suñ ko woowee dañ koy domma comme yaa zaydu waaw yaa umaru bu fekkoon leneen la comme ça abdallah da nga naan yaa abdallah yi gis nga yaa nabiyallahi waaye mufradul alam rek moom ngay def boo ko woowee jox ko ak damm wala li ñuy wax nakira maqsuud comme yaa rajulu te boobaa sax waa ji ngay wax yow daa fekk muy waaju ràññeeku ci yow nga xam ko dafa def nag talmix ci naxu mu jël nga xamante ni idaafa day am mudoof ma moom mooy xafat mudoof ilayhi ma moo tax mu ni ko xafatta yow kat suufeel nga mooy xafd nga kasra nga bépp lépp luñ idaafa ci yow ni nga xamante ni mudoof day xafat day kasra lañ idaafa ci moom mudoof day kasra mudoof ilayhima lañu idaafa ci moom comme ça moomeel bu ne abdallahi jaamub yàlla lu mel noonu lim def lépp talmeex la bayit bi lépp talmeex ci naxu la ndax idaaf mudoof ak mudoof ilayhi li ñuy wax idaafa la jël foofu leneen li tamit bi mu jël ci li nga xam moom mufradul alam ak rafa gën koy rafa moom mu am benn atte cundum ci mboolem munaadaa yëpp moo tax mu ni ko xafatta suufeel nga kulla maqaamin bépp maqaama bu man di noon bil idaafati buñ ko idaafa buñ ko méngalee buñ ko laafee buñ ko melaleeg sa maqaama yow booba moom day mujj suufe moom maqaama bu man di noon moom suñ ko méngaleeg sa bos buñ ko idaafa ci sa bos booba day mujj daan nekk maqaama bu suufe mu ni ko id nuudiita ba nga xamante si ni woo nan la bi rafi ci yëkkati la nga yëg ca kaw yëgg ca maqaama boo xam ni nag kenn jotiwu fa mu ne misla nga mel ni al mufradil alami li ñuy wax tur woo xamante si ni kenn na ko jogoo muy turu mufrad woo xam ni kenn na ko ràññiloo muy turu alam bu leer kay ma tafuuda bi waslin ay mustatirin anil uyuni wa sirrin ay muktatimi nee na kay ma tafuuda ngir nga gañ dañuy wax nag dañ fi nattale laam goo xamante si ni moo jiitu kay gi mu doon masdariya kay ma tafuuda ngir nga gañ bi waslin ci jokk ci sa boroom goo xamante si ni ay mustatirin gën ca ay googu nag sifa la yaani bi waslin mustatirin ci jokk gooy jokk ci sa borom ko xam ne mustatirin gu nëbb la ay mustatirin gën caa nëbb ci nëbb gu mat sëkk anil uyuni walis mboolem bët yi wa sirrin ak secret boo xamante si nii ba tamit ay googu tamit sifa la wa sirrin ak secret boo xamante si nii muktatimin bu nëbb la ay muktatimin gën caa nëbbu ngir
yàlla dencal la secret boo xamante si ni gën nga koo rawe kudul yow ndax dañuy wax ci xadiisu Aïsa muy nettali ni man ba yàlla wàccee yàlla fi mu waxee ni wa awxa ila abdihi ma awxa dafa laaj moom Aïsa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man alladi awxa ilayka rabbuk lan la sa boroom waxyu id qaala fa awxa ila abdihi ma awxa ci kàddu gi ci ayab alquran boobu mu wax ni waxyu na jaamam balam ko waxyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko yaa Aïcha aturidina an taalami ma lam yaclamhu jibrilu wala mikailu wala nabiyun mursalun wala malikun muqarrab ndax dangaa bëgg xam loo xam ne jibril xamu ko mikail xamu ko ab yonent bu yàlla yónne xamu ko waaye malaaka mu jege boroomam sax xamu ko bu daan ni ko asaluka bi abi bakrin illa ma lamtani maa ngi lay ñaan ci Abubakar nga xamal ma ko mu ni inni lamma kuntu qaaba qawsayni ba ma jegee sun boroom ca jege googu yàlla di jundu ca qaaba qawsayn dama wax ni allahumma innaka azabta al umama baadahum bil xijaara yow ñenn ci ñi fi jiitu woon ñi alaka nga leen ay doj wa baaduhum bil masx ñi nga far leen wa baaduhum bil xasf ñi nga xar suuf dugal leen ci fama anta faa'ilun bu ummati samaw xeet nag noo leen di def yonent bi yàlla daan ni anzil alayhim rahmata min anaani sama mooy damay wàcce ci ñoom yërmande ju bawoo ca asmaan wa abdil sayyi'aatihim xasanaat seeni la nga xamante ni mooy seeni ñaawteef ma koy soppi la nga xam ni mooy la nga xam ni mooy ay baax baax innal xasanaati yudhibna sayyi'aat ne ko alquran indee mu teg ca ni ko wa man daani minhum labbaytu kuma woo ci ñoom ma wuyu ko wa man sa'alani a'taytu kuma laaj ci ñoom ma jox ko wa man tawakkala alayya kafaytuhu ku wakirlu ci ñoom wéeru ci ñoom ci man ma doy ko sëkk ci lum wéeru wa fi dunya asturu ala al usaati wa fi l axirati ashfa'uka fihim te nee na ci àdduna mooy kat yi dama leen di muur yiir leen ba kenn du ko xam bu alaxira ma daa di lay lee ma rambuloola leen nga rambu leen walawla anna alxabiba yuhibbu mu'atabata xabibihi lama xaasabtu ummak yàlla daan ne ko su fekkul woon ni sax ab soppe daa bëgg di muxaasaba waaw di xam ay mbiri ab soppem fan la jaar ak fu mu jaarut nee na bu boobaa bu dul woon loolu duma leen nekk di leen xisaab di leen régler walamma aradtu l insirafa qultu nee na ba ma demee bay bëgg a dem moom sallallahu alayhi wa sallam mooy wax man ya rabbi li kulli qaadimin min safarihi tuxfa mani képp koo xamante si nii dafa jóge ci ab sukki dana yor adiya yor kado li wolof di wax sërica ni fama tuxfatu ummati ndax lan mooy sama sërica bu may yóbbaaleel sama aw askan sama xeet yàlla daan ni ko anna lahum maashu wa anna lahum ida maatu wa anna lahum fi lquburi wa anna lahum fi nushur nee na seenug dund maa leen koy yoral waaye yoral leen seenug dee bu nekkee ca qabriya tamit noonu waaye tamit man mi maa leen warlul dekki ga kon noonu la ko junjee boo demee ca ibnu kathir ba muy firi aaya bi fa awxa ila abdihi ma awxa ñenn ji dañoo wax awxa li ko yàlla wax yu mooy alam yajidika yatiman fa aawa fekkuma la ab jirim ma fad la wa rafa'na laka dhikrak ba pare yëkkati saw tur ñeneen ñi awxa ila abdihi ma awxa anna al jannata mahrumatun ala al anbiya'i hatta tadxulaha mooy ajjana moom lu ñu araamal ci ambiya yi la ba kero
saw nga koy dugg yak saw askan wa alal umami hatta tadkhulaha ba kero nga koy dugg yow waaye wa alal umami hatta tadkhulaha ummatuk waaye tamit askan wu man di doon wu fi jiitu woon àjjana araam na leen ba kero nga koy dugg yow ak saw askan. moo tax mu ni kay ma tafuuza ngir nga gañ yëkkati boobu dala ci yëkkati ngir nga gañ bi waxtin ci jege goo xam ne mustatirin gu nëbb la ay mustatirin gën caa nëbb ci nëbb anil uyuni walis badi wa sirrin ak secret boo xamante si nii bu mu la jox la boo xamante si nii muktatimin bu nëbb la ay muktatimin gën caa nëbb ci nëbb